bi saytu lu jëm ci wàllu xam-xam ci Rawdu Rayaahiin muy al-Ustaas Mouhamadou Moustapha Diatara waxe waxtaanu tey wi ñi ngi koy aj ci jàmm muy assalaam fi taalimi Cheikhul Xadim muy jàmm ci biir njàngaleem Serigne Touba nan la dunde jàmm ak nan la ko dundal waaye nag njagam Serigne Touba bi mu ñëwee day jëmm joo xam ne fekkut islaam muy kër mu dem ab dëkk mu dem ba ca bitib dëkk ba mu sanc fa këram di def lu wuuteeg la waa dëkk bay def waaye daa fekk islaam mu di dëkk mu ñëw ca digg dëkk ba sanc fa këram wane na nag lii yéwénal sama këru bopp gii ak sama njabootu bopp gii képp kat yitteelu ma waaye dëkk bii ak ñi ma ko bokkal ñépp muy lislaam li koy yéwénal di ko sagal di ko siggal loolu mooy sama yitte wane it ne bu kenn jàpp ne kat dama andi lenn loo xam ne dafay dolliku ci li fa rasulullahi mii sunu jëwriñ andi bu kenn xalaat ne dama cee bëgg a wàññi dara sama objectif lenn la mooy dund sunna ak dundal ko ak dundulu ko diinun siwaa islaami i laa yuhmadu indal ilahi wa bi inu jaddidu bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul hara wa inni ahmadu loolu la wax waxaat inna man zanna ni gayra qadimil Mustafa fa innani axdimu o waaye nag ka Mustafa képp ku jàpp ne laneen laa lu dul kuy liggéey rasulullahi juum na man liggéey rasulullahi rek mooy sama itte waaye du caagee ni ca nam ma neexe kat waaye nam ko bëgge moom rasulullahi loolu nag moo tax kon partie bu njëkk bi mooy dañuy wax ci lislaam mi nga xam ne mooy ëmb yoonu murit maanaam nan la jàmm toll ci lislaam loolu doy na ci rek tegtal ci ne baatu lislaam ci boppam rek maanaam mi ngi jóge ci jàmm waaye boo jógee ci loola it da nga gis ne lislaam ci boppam pour mu andi jàmm mu tasaaroo ci adduna bi yaari yëpp la njëkk a def mooy dafa seet li nga xam ne moo mën a tax jàmm am lépp mu santaane ko julli di def ko pour gàttandu jàmm ak saxal jàmm ju am ci barab bu ne waaye seet li nga xam ne itam moo mën a andi fitna ak ay lislaam taxaw xeex loola kon ci biir loolu la ca jëkk rek ci lu wane ne lislaam diine jàmm la moo di waral gu mu waral ci bépp jullit bu dajee ak mbokkum jullitam balaa wax ak moom benn kàddu na ko nuyu digalit mbokkum jullit ma ñu nuyu mu nuyu nuyoo bu gën a rafet bañ ko nuyu wala mu nuyu nuyoo bu mel noona te nuyoo ci lislaam nag mooy assalaamu aleykum mooy nuyoo ci jàmm lan moo tax même boo dajee ak kenn assalaamu aleykum la ñu recommandé nga wax ko mooy ki ngay ñaanal bu jàmm ji yemee képp ci moom te fam nekk amul jàmm ñam nekkal amuñu jàmm it jàmm du mën a am jàmm moo tax nag da nga koy wax assalaamu aleykum muy yàlla na jàmm nekk ci yow ak ña nga nekkal ak ca barab ba nga nekk ñu ne kon na tontu lu gën a rafet loola wala lu ni mel ñu ne kon lu gën a rafet loola mooy lan ci islaam mooy nga teg ca wa rahmatullahi wa barakaatuhu jàmbit ju ànd ak yërmande ak barkeelit yow it yàlla nekk ca fa nga nekk ak ña nga nekkal ak ci yow mii nga xam ne yaa mu nuyu kon loolu lenn la ci lu wane ne lislaam diine jàmm rekk la dem na ba sallallahu alayhi wa sallam mu yonente bi dem na ba wax ne sax bu nit ki ñëwee jàkkaarloog yéen wax ak yéen te nuyoo bii bu leen ko tontu waaye ba islaam jógee ci loola
dafa xeex nag lépp loo xam ne moo mën a indi aw ay maanaa gannaaw boo xam ne it lépp loo xam ne luy indi jàmm maanaa mu santaane ñu def la ci jëkk nag ci loo xam ne bari ana fu daayu ay takk ci adduna bi te moo ko takk mooy xeebante ci wàllu askan wala ci wàllu raas guerre yu bari yu ngeen dégg mu am ci adduna bi moo xam ci Afrique la moo xam ci Asie moo xam ci Amérique wala ci yeneen continent yépp la ëpp ca la ko waral mooy boddu kente ci wàllu xeet wala benn giir wala benn race boo xam ne dafay xeeb morom ja pour jàpp ne moo ko supérieur loolu nag moo tax islam bi mu ñëwee daf noo jàngal ne a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxama inna allaha kaana aleykum raqiba kon sunu borom subhanahu xamal nañu ci aaya bii ne ñun ci benn bakkan lanu bàyyi ko muy aadama ñu bind ci xawa ci ñoom ñaar ñooñu nag bindeef yépp ci lañu bàyyi ko kon nag mu ne kon nañ ragal yàlla ci li mu nu sant suñu diggante ak moom waaye nam nu ragal yàlla it ci li nga xam ne moom la nu sant ci ak wormaalante ak fonkante ak suturaalante suñu diggante suñu biir nun ñi nga xam ne suñu cosaan benn la noo bokkan benn ndey ci cosaan bokkan benn baay ci cosaan mu wëlbatikuwaat it xamal nu gannaaw buñ jógee ci cosaan loolu itam maanaam développement bi amaat ci biir doomu aadama ak dundinam ba ñu tasaaroo nekk ay peuple nekk ay nation yoo xam ne seen barab ya ñu dëkk bokkul seen couleur yaram sax dem na ba wuute làkk ya ñuy làkk itam wuute mu xamal nu nag loolee lan mooy xikma ca loola mu wax ne yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu waaye inna akramakum inda allahi atqakum dama leen di bind wutale leen ci seenu melokaan wutale leen ci seeni xeet wutale leen ci anam yu baree bari kenn ku nekk nag ci yéen def naa ci yow loo xam ne defuma ko ci sa morom li taarafu ma bëgg na ngeen xamante ndax ci biir xamante gi ci la kenn ku nekk di xame moroomam xamit la nga xam ne moo nekk ci moom ci lu yàlla def ci moom ci loo xam ne yittewoo na ko te amu ko woon xamante googee mooy mën a tax mu mën a am ca loola maanaam weccante ci ay man-man ak i xam-xam ci biir xamante gi la mën a amee mu ne waaye nag li ëpp solo ci li ngeen di ëppalantee day du alali adduna du xam-xam boo xam ne borom jëfewu ko du ab juddu du lenn waaye mooy ragal yàlla te mooy bàyyi xel sama diggante ak yéen ci jëfe li ma leen sant ak bàyyi li ma leen tere waaye it ragal yàlla seen diggante ak seen morom yi bindeef ca la ma leen ca sant tere leen ko ci ngeen bàyyi ko xel bi nga xamee ne naka noonu itam bokk na ci li nga xam ne bariwaa na kon muy bu ñaareel bi kon xeex na kon li nga xam ne mooy boddukante ca aw xeet ak xeebante gi nga xam ne day am ci diggante raas ak morom ja waaye ba mu ci jógee itam dafa ñëw ci li nga xam ne mooy injustice te bari aana ay wu am ci àdduna te loolu moo ko waral te mooy nit ñi lii seeni droit di seeni àq ñu xañ leen ko loola ci boppam it daf ko daal di xeex mu daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa iza hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli
su fekkee ne yéen ngi atte seen diggante ak nit ñi atte bi na ngeen ko teg ci maandute xam ngeen ne adduna bi lu baree bari li koy waral mooy atte buñ tegul ci maandute ndax su fekkee ne ñi ngi atte ñaari nit ñoo xam ne dañoo am problème muy ñaari réew comme ni ngeen ko gisee li ëpp ci réew yu mag yi léegi kenn ku nekk réew ma nga xam ne dangaa am ak moom ay intérêt bu dee loi bu ñuy voté wala atte bu ñuy atte ci ñaari réew ñuy xëccoo mbir kenn ku nekk ka nga ëppal ay ka nga xam ne moom la say intérêt sa diggante ak moom ëpp foofa ngay jàng jëm nga gis ne kon ñàkk a doxal maandute ci biir réew yi rawatina ñi ko jiite ak ci biir attewukaay yi bokk na ci li nga xam ne moo waral ay wi tasaaroo ci biir réew mi tasaaroo yi ci biir adduna bi yépp mu dellu waxaat moom sunu Boroom subhanahu ne yaa ayyuha allazina amanu kunu qawaamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina boo demee bay atte donte li ngay atte ci sa bopp la dal wala mu dal ci sa ñaari way jur sax wala say propre frère wala sœur kon itam na nga seet rek li yàlla santaane te muy dëgg nga wax ko tabul jeng dellu waxaat it ne yaa ayyuha allazina amanu kunu qawaamina lillahi shuhadaa bil qist tayit wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa wattaqullaha inna allaha xabirun bima ta'malun loolu muy lu kéemaane yéen jullit yi bu ngeen demee bay atte ay een yoo xam ne da ngeen koo aman ci benn peuple wala benn groupe wala ay règlement de compte yoo xam ne seeni parents wala ñi leen jiitu sax dañ koo aman ak ñooña bu mu leen yóbbee ci ngeen di jeng ci bu ngeen di atte ci di wax loo xam ne naka sudul noonu la wala ngeen di def loo xam ne naka sudul noonu la. na ca loolu itam dafa ñëw nag leeral rapport yi nga xam ne moo war a jaar diggante jullit ak mbokkum jullitam mu daal di wax ne bismillahi rahman a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum jullit yi yépp kat ay bokk lañ ndax ki nga bokkal ndey ak baay te bokku leen diine bu génnee àdduna du la donn doo ko donn boo demal nag ba génn àdduna te bayu fi kenn ku la war a donn say bokki jullit ñoo lay donn kon nag jullit yi mu ne ay bokk lañ kon nag li ngeen bokk te mënu leen koo séddoo dee leen wax ak a jëf lu koy réwénal di ko rafetal mu dellu wax sax ne li ñuy wax médiation alxuraan moo ko njëkk a jàngale wane ne na am ci seeni biir ay médiateur na am ci seeni biir ñoo xam ne seenu liggéey du doon dara lu may di jël seen temps bépp di ko def ci seet li nga xam ne mooy rafetal li ngeen bokk te muy diine ji di rafetal seenu àndiin ñuy œuvre ngir loola mën a am mu ne wal takun minkum ummatun yad'una ila alxayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihuna waxtu wenn wu nekk na am ci seen biir ñoo xam ne seen itte du doon dara lu may di defare ay diggante yu yàqu ak di wax loo xam ne luy boole jullit yi ak luy sagal ak a siggal islaam mu ne te rikk waay wala takoonoo kallasina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'ahumul bayyinaat ulaa'ika lahum azaabun aziimun déggal loolu rikk waay bu leen mel ni gaa yi nga xam ne seen bànneexu bakkan ak intérêt yi àdduna képp ak daraja tax na ñu wuute teqalikoo di xëccoo gannaaw boo xamee ne leeralal nañ leen ci alxuraan ne loolu du mbirum jullit leeralal nañ leen ni jullit war a ànd ak mbokkum jullitam ak lañ war a seq mu dellu waxaat ne lii ma leen digal nag
su fekkee dafa am ci yéen ñoo xam ne dégguñu ko wala bañ ko déggee jëfewuñu ko bay xiiroo ak a ŋaayoo ko xuloo na am ci seen biir ñoo xam ne danañu jóg def seen itte ci defare diggante yooyee ba mu defar mu wax ne wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baat ihdahuma ala al uxra fa qaatilu lati tabgi atta tafiya ila amrillah su fekkee na loolu am na na ngeen jóg defare leen su ngeen demee ba di leen defare nag bu kenn kuréel ba déggee la ngeen koy wax te mu bàyyi ko ci alquran ak sunna deltu gannaaw ca lam waxan am beneen kuréel bu nuur ca lam nekkan rek di bijj aw ay na ngeen jàmmaarloo ak kookee nga xam ne mooy bijj aw ay te nanguwut a déglu li nga xam ne moom la alquran santaane ak sunna ci loo xam ne luy defaree jullit yi ñu ànd nekk benn la mu ne nag fa in faat su deltoo gannaaw nag fa aslihu baynahuma waaye nag bil adli wa aqsitu inna laa yuhibbul muqsitina su deltoo gannaaw nag na ngeen defare diggante ba te mooy na ngeen ko ñàkk defare diggante bi gi fii mooy defaroo ko am na waaye fa aslihu ju mujj ji mooy na ngeen ñàkk nag fa buntub ay jaaran ba ñëw ci seen biir da ngeen ko ñàkk ba aw buntub ay duut fa jaarate ba la amoon duutu amati mu daal di wax moom sunu borom subhanahu ne ko sa xeet bii yow rasulullah inna haasi umma bi ci aw ay te ñàkk tolérance te muy ñàkk a muñalante moo ko waral alquran dema dem ba wax la ne le wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsanu mu wane ne nekkut loo xam ne lu jaadu la nekkul loo xam ne lu jaadu la maanaa jullit di fayantoo aw ay digganteem ak mbokkum jullitam bokkul ci makaarimul axlaax maanaa nga ne man kat bokkul ci makaarimul axlaax maanaa ngay wax ne man kat lu ma waaye def ma delloo la ko wala lu ma waaye wax ci lu ñaaw ma delloo la ko lu ma waaye def ci lu bon ma delloo la ko loolu bokkut ci melokaanu jullit jullit dëgg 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 maanaam lam war a def moo di bu ñu ko defee lu ñaaw wala ñu wax ko lu ñaaw mu jéggal ka ko def te yàlla rekk tax idfa billati hiya ahsanu la alquran wax bokkut ci melokaanu jullit muy fayantoo ak mbokkum jullitam kaddu yu ñaaw yu mu wax jëme ci moom wala jëf yu ñaaw yu mu jëf jëme ko ci moom bokkul ci makaarimul axlaax te yonent bi daa wax ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq mu ne kon lan mooy jikkoy julit idfa billati hiya ahsan mooy yow buñ la lebalee lu ñaaw moo xam ci wax la wala ci jëf la yow na nga fay lu rafet nee na boo ko defee lu ma lay fayee fa isa lasi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun amim nee na ka nga xam ne ak noonu la ëmbalan boo jaaree fii ma jaar damay xëy wullil la ko ba mu nooy nekk mu nekk sa soppe intime boo xam ne aw yiw lay wax ci yow di ko ca def alquran wax nag ne waaye nag wa maa yulaqaaha illa lazina sabaru bind bii ma leen jox nag te mooy ñàkk a fayantoo lu ñaaw tey jéggale ak a jëlale bind la bu jafe boo xam ne nit ku mën a muñ rekk moo koy jëfandikoo waaye nag wa maa yulaqaaha illa zu hazin azim waaye ku ngeen fi gis muy borom cër bu rëy bu ñuy wax ci wàllu diine day la ko may cër bu rëy boobee doxale nii ma santaane ca la biñ jógee ci loolu ci diggante jullit ak boroom jullitam ñu gis ne même diggante tasaamu te muy àndin wu rafet yu war a jaar diggante jullit ak kurut jullit sax l'islam àdduna ca ngir bëgg jàmm di am fu mu mën a ne moo tax mu wax ne laa yanhaakumu llahu an alladina lam yuxaatilukum fi diin walam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum
wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitina nee na ñi nga xam ne sax jëlee naa kon jullit yi waaye ñi nga xam ne sax du ñuy ay jullit waaye nag yéen a ngi dëkk ak ñoom ci benn barab te yàqaluñu leen dara ci seen diine bunduxataaluñu leen ñi ngi leen di bàyyi ngeen di dund seen diine ci liberté ak tranquillité ñooña day yàlla nee na laaju ci seen wàllu adduna sax terewuma leen ngeen collaborer ca jëflante ca na mu gën a rafete te bu ngeen di jëflante ñoom bu leen ne kii kat ab jullit la bu ma koy jaay sañ naa koo nax sañ na maa lekk alalam wala su may àtte sañ na maa jeng déedéet joxe leen modèle bu rafet ndax jullit daa war a nekk référence ci lépp lu baax kon nag bu ngeen di def loolu na ngeen maandu ndax inna allaha yuhibbu al-muqsitina kon na ngeen jëflante ak ñoom ci njëkk ak teraanga te bu leen tooñ bu leen jeng l'islam yëmut foofu waaye daa dem ba ñi nga xam ne sax ay xërëm la ñuy jaamu nga xam ne amuñu diine ay bant sax la ñuy jaamu ak i doj pour bëgg jàmm tax mu wax ne wala tasubbu lazina yad'una min dunillahi fa yusubbu allaha adwan bi xayri ilmin bu ngeen ma bañee saaga man yàlla wala ngeen bañ a jël kaddu yu ñaaw jëme ci man bu leen jël kaddu yu ñaaw di ko jëme ci yàlla yi ñeneen ñi ci des déggal loolu même ñi nga xam ne sax ay doj la ñuy jaamu seen doj yoone ngay jaamu su ngeen leen xasee rek ñu xas ma man yàlla kon nag loolu am njàngale la ci kaw ne kon koo xas kilifaam boo bañee xas kilifa sa kilifa bul xas kilifa kenn boo bañee ku la xas bul xas kenn boo bëggee ku la ormaal warmaalal ñépp kon loolu lépp islaam jàngale ko naka noonu yëmul foofu ci li nga xam ne léeg-léeg dafay faral di am te fu aw ay am fu bari moo ko andi mooy gëm li nga gëm ba noppi ba mu doy la nga bëgg a fekk nit ki nag ca la mu gëm nga ne da nga ko koy imposer ci force ak doole loolu alquran teel naa jàngal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bokkul ci méthode ak stratégie bi nga xam ne moom laa la jox pour nga woote ci mooy li ma la sant mooy li nga war a jottali nit ñi jottali leen ko waaye nag bàyyi leen ci seen liberté kenn ku nekk seet la la doy nga gëm ko jàpp ko mu daal di wax yonent bi ne ko walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia man yàlla loo xam ne su ma sooban man ma def ko su ma sooban ci boppam ma forcé nit ñépp ñu gëm ma di ma jaamu te duñ ko sañ a bañ waaye nag pour ci jàngale liberté moo tax forcé wu ma nit ñi waaye damaa yebal ay yonente yu leen xamal li ma bëgg ak li may bañ waaye nag bàyyi leen ci seen liberté nag ñu tànn la leen neex kon nag njagam man mi ko man defuma ko yow mi nga xam ne mënoo ko maanaam mënoo forcé ñépp ñu gëm kon bul ko jéem mu ne ko afa anta tukrihu naasa atta yakunu mu'minina bul ko jéem wa qulil haqq min rabbikum fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur leeralal li nga xam ne mooy dëgg gi bàyyi koo ci yàlla képp koo xam ne soob na la bëgg nga jàmm nga gëm ko képp koo xam ne nag safaan ba moo la gënal nga bàyyi ko ba mu dajeeg man ëllëg kon loolu lépp kon di loo xam ne kon lu ñu doon introduire liir la ci ni nga xamee ne moom la lislaam wootee ci lépp ci jàmm te woote ba mu tàmbalee ko ci xeex lépp loo xam ne lu mën a andi aw ay la mooy deuxième partie bi nga xam ne mooy thème conférence bi parce que lii dañ ci doon introduire rek conférence bi pour xamle ne njagam mouridisme mi ñuy wax kër la ci biir islam kon nag bala ñuy wax l'islam ak yoonu murid maanaa l'islam mi ëmb murid lañ war a leeral fan la teg jàmm doog a andi nag Serigne Touba nan la dundale loolu muy sunna soosu mu wax ne moom rek la doon revendiquer mooy nan la ko dunde ak nan la ko dundale
xam ngeen ne comme ni ñu leen ko waxee Serigne Touba mujaddid la nee na sosuma lenn bëgguma it ku sos lenn ci diine ji li ma bëgg daal may dund sunna ak dundal ko rek ba tax ku ma yaakaar it maa ngi lay xamal ne lii laa lay digal isabtadal muridu bi tawxiidi wal fiqi an tasawufin majidi muntahijan mazhaba ahli sunna ma al jamaati naja min fitna loolu la wax bépp talib bu ànd ak man te di ma tuddoo na nga xam ne lii moo lay may ak mucc ëllëg te mooy tënku ci sunna ànd ak mbooloo mi tënku ci sunna moo waral nag bi mu ñëwee ci wàllu jàmm li mu njëkk a gendiku mooy dafa gis ne moom yàlla lay liggéeyal ak rasulullah te yàlla ci boppam am na lu ne te tëlewu dara kon nag moom bu ko dee liggéeyal te liggéey bi fitna aku ay ak lépp loo xam ne luy indi rëng-rëng ci réew mi ak ci jullit yi xaj na ca waaye safaanub loola it mën na caa am ndax lépp yàllaa ko yor mu ne kon moom na seet bi gën mu laaj ko yàlla ndax nee na jihaad ay xeeti xeet la waaye nag jihaad ji nga xam ne kat ngànnaay nga koy defe ci jamono yooyu nga xam ne moom lay feeñ ak ñi mu jàmmaar loolan dajewoon ak ñoom jamono muy tubaab yi ñëwoon bëgg noo coloniser ak ceddo yi nga xam ne itam ñoom it li ñu yoroon muy nguur gi fas yéene ñu mu rek ci seen loxo force yooyu nga xam ne ñoom la dajale woon boo ci yëkkatee jihaad résultat bi moom moo xam yaa gañe moo xam dañu laa gañe mu jihaad ci ngànnaay fokk dana am mbooloo mu dee ci ñi nga àndal am mbooloo mu dee ci ñi nga doon xeexal am alal ju bari ju yàqu ci diggante ñaari camp yépp te loolu lépp su fekkee ne nit ki mën naa am lam doon bëgg te loolu lépp du am loola kon mooy gën mu ne nag njagam yàllaa yor lépp mu jàkkaarloo ak boroomam ne ko aslaxta xaali bilarti xaali kon nag bii di iyaali bila bukaay ni nga xamee ne ni nga defare sama mbir te mësuma laxasaay bàyyi sama kër baay gi wuti lenn fenn lépp lu ma xam ak lépp lu ma am ci ak njub ak ci xam-xam sama kër baay gii laa ko amee noonu yi nga ma ne loolu nag maa ngi ñaan xiyaal te iyaal xam ngeen ne ci nitug diine du sa doom ji nga jur du sa doom ji nga jur du sa soxna du sa rakkitam du sa baay ndax xam ngeen ne yonente yépp yàlla tànn dégg ngeen am na ci ñoo xam ne seen baay la yàlla xam doy na ña nga ca kërug safaan ba am na ci ñoo xam ne seen doom dégg nga yonent yàlla non innahu laysa min ahlika sa doom yi bopp ndax innahu amalul xayru saalih kon nag nitu yàlla njabootam mooy ki nga bokkal loo bëgg bokk ak moom loo bañ kooka mooy sa njaboot Sëriñ Tuubaa wax na ko ci beneen xissa waaye loolu du waxtaanam fii ndax jataay bi moo ko mbayu ne kon ñu andi ko mu ne kon maanaam bii di iyaali bila bukaay njaboot gi ànd nag man di wut yàlla maa ngi ñaan nga jubbanti leen te dara ci fitna